xam ngeen ko ndaw Kounda bi la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen baax kontaan nañ ak am nañu mbégte ak contentement ci topp ak bàyyi xel bi nga ñu bàyyi xel saa su tey nag ñu ngi encore ba tey ci li nga xam ne moo di miiru aéroport bi Yoff fekk fi sunu papa ji nga xam ne nii ndaanaan la ci wàllu liggéey xam nga de boobu ba léegi mu ngi ci xoslu bi ba tey ji yàlla taxawal may ko mu taxawal lii ñu ñëw nag war a fara fas kenn waxtaan ak moom liggéey bi kenn la ci dugg ak liggéey bi nu muy demee loolu yëpp ñu war ci waxtaan ak moom ak doomu aadama ëllëg bu bëggee réussir ci métier bi comme nu mu ci réussir nii nan moo ko ci war a def nan la mën a def ak yenn tànk la war a taxaw loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak sunu papa Niass nga xam ne nii ndaanaan la ci li nga xam ne moo di wàllu liggéey bi père ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay bu baax ñu ngi leen di fay bu baax. ñu fekk la sa place nga yor fii benn magasin di jaay ay pièces détachées jëm ci oto lépp loo xam ne nii oto soxla na ko rek je pense que bu ñu ñëwee fii dañ ko am liggéey bi kañ la dugg ci yow. waaw liggéey bi nag ginnaaw bu ñuy sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax sant mboolem jullit yëpp ak mboolem ñi ñuy liggéeyandoo di sant képp ku nekk ci automobile waaw liggéey bi nag biñ ci duggee ak léegi yàlla def na daan ñu ciy bëgg a def ay at ndax loo def léegi presque 23 ans wala 24 ans daanaka mun nga ne def nga ci benn loo xamante ni mën nga tax nga xam li ngay liggéey waaye du dara nag liñ toll fii yëpp nag dañoo raam rek di raam ndànk di raam di jóg di daanu ba taxaw ba toll fi ñu toll yombul nag waaye yàlla dimbale nañu ñu def ci daal ba yàlla dimbale ñu xaw a taxawal dara wax dëgg yàlla taxawal nañ ba toll fi ñu toll nii bon yàlla def nañu nag bagage nag pièce xam nañ ko ndax nekk nii secteur bi ñu nekk képp ku fi bëgg dara yenn lu baax boo ñëwee ñoom ñes parce que bañ nañ ko daal lépp lu ñuy def original la bagage original la ñuy def waaw li yombul nag ndax àdduna moom dara lu yomb amu fi ndax boo commencé ci benn parce que mun naa ne man keroog bi may taxawal place di ko defar boobu sama capital 50 000 francs yu mat sax nekk wax dëgg yàlla mu jóg di dawal tey ba tey valeur bu mel nii nekk fi tey boo doon wax valeur boo xooloon li nga xam ne moo boo estimé li fi nekk wax dëgg yàlla lu takku la te loolu yëpp benn rek waaw muy metti ngay muñ guddeeg bëccëg nga nekk ci ba yàlla def xam nga nekk ci biir Ndakaaru di fi liggéey nekk fi ba mën a taxawal lu mel nii kooku waxul xam ne da yombul mais gëm-gëm la rek àdduna moom lépp gëm-gëm la gëm-gëm moo ñu def ñu toll fii yàlla def na ñun nag yàlla def na aussi ba ñu xëyee di jógit dañuy def loo xam ne originalité rek la ñuy def lépp lu ñu la jaay original la dañu lay jaay loo xam ne lépp lu ñu la jaay marque la te boo xoolee lépp lu ñu la jaay am na logo bu la neexee nga dugg vérifier ba mu doy la nga jënd lépp lu ñu la jaay rek original la ci loolu daal lañ yàlla dimbale ñu bay xam nga jaay nag booy jaay nit ñi muy dem te retour lu am waaw bu yàggee loolu mën na nekk dara mais boo doon jaay lu baax lu bon tim nit ñi dañ la fiy romb parce que avant nga fi am na ñu fi nekkoon mais jëm jàng lu baax nekk ci ba yàlla def li mu def nii. waaw yàlla def na nag man bi nga xamee ne ni arrêté naa sama jàng la ma dem nekk di def mécanique def naa mécanique presque ay ëpp na sax presque jege na ay 8 ans 9 ans yoo xam ne maa ngi liggéey mécanique yàlla defee ma jugee ko ci loolu comme yàlla def na ci xam-xam boobu ci man ma ne nag lii war naa ko mën a jéem a exploiter ci leneen ak leneen bu ma tamee daal ba yàlla ak nit yàlla lu mu tudd ci moom ndax xaw ma sax lu may soog a dugg ci commerce bi ak bëggeel ak nekk ci mais xaw ma woon sax li ma ci dugal mais bu ma ci duggee dugg ci ak ngëm-ngëm dugg naa ci nag ci lu méttee métti parce que dama ko wax nit lu métti sax jaar naa ci bon di raam yenn saa yi ma xëy bootoo sama saak dem ville ba dama ci yàlla may ay partenaires yoo xam ne tey ñu ngi seq ma ak ñoom liggéey bi tey wax dëgg yàlla fu bagage wàccee li ci ëpp ci ñi nga xam ne ñi may liggéeyandoo dañ ne ma bagage ñëw na tel loo soxla ba tey sama xarit naar yi may liggéey ak Sénégal yi may liggéey yëpp wax dëgg yàlla ñoom ñëpp daal ñu ànd di liggéey sant naa ci gërëm naa ci daal wax dëgg yàlla xam nga liggéey loo mën a gis ci àdduna xam-xam da ci am solo parce que tey am na koo xamante ni yàlla may na ko am na alalam mais xam-xam bi nga am ci liggéey bi moom du ko dinañ ñëw koo xam ne dina jug di voyage dina ñëw di ma laaj bagage su ma demee la nag la laaj jënd la mooy gën a dox na nangam ak nangam su ñëwee it dina ñëw ne ma bagage yi ñëw na noo ko bëggee maa ni boo ñëwee boo ñëw indi bagage yi ñu ne bagage yi tal la ma fay wala yenn saa yi aussi ma yóbbante ko ñu jëndaal ma ko waaye yàlla def ne man doomu réew mi laa te
bëgg naa lépp lu ma am amee ko ci réew mi sama tànk mosul jéggi fii lépp lu ma am yàlla suturaal na ma ci nit ñi rek laa ko la ma ko yàlla boolelee ak nit ñu baax ñi ñu ngi ñëw chaque jour di ma seet si waaw parce que liggéey boo mën a gis xam-xam da ci am solo te yàlla may na ma xam-xam bi waaw yàlla may na ma ci xam-xam boo xamante ni wax dëgg yàlla maa ngi ci bëgg. li gën a jaay yëpp mooy pièce nouveau modèle li lépp lu ñu la fi jaay rek pièce nouveau modèle la parce que boo xoolee lépp danañ la jaay bu dee ay courant la original lañ lay def filtraire lépp lu nekk maintenance rek dañ koy def waaw plaquette de frein batterie yaa ngi gis joint classe coussinet segment lépp loo bëgg li ñu am la loo xamante ni nit soxla na ko te ñu fekk na am na fi rek ñu ngi koy def loo xamante ni même donte la loo xam ne ni amuñu ko sax mën nañ la ko commandé woon ñu jot waaw yàlla may te it wax dëgg yàlla ñu ngi ci yàlla ngi ciy suturaal loo def 23 ans jàpp 24 ans mosoo ci am benn problème ah loolu tawféex la yàlla rek moom mën a jàppale jaamam moom mu ñu téye ba yegg ñu foofu rafetal rek wax dëgg yàlla bi ma yàlla dimbalee maa ngi jugee ko Mermoz bi ma jugee ko Mermoz mu jugee Yoff waaye yoon bi yëpp dara ñaaw ci man client yi ma nekkoon toppoon Mermoz sax ñu ma topp ba Yoff waaw lépp lu ma am rek wax dëgg yàlla man jaay ko du problème parce que yàlla boole na ma ak nit ñi te yàlla boole na ma ak nit ñu baax aw ma ay clients yu jubadi aw ma ay clients yu baax la ma yàlla aw ma benn problème ci liggéey bi ci côté boobu maa ngi ciy sant yàlla fii ma nekk te mu Yoff it yàlla ubbee fi la mu ubbee ci lu bëree bëri waaw ñuy sant yàlla bu baax a baax Mermoz laa démarré ci pièce wax dëgg yàlla foofu ñuy wax Xelkom te tey jii moo nekk Auchan ba foofu tey ñun ñoo nekkoon foofu bi yàlla defee ñu nekk fa presque nekk nañ fa lu jege ay 10 ans wala 11 ans ñu après fa affaire yi amee ci lañ ñu fa jëlee déplacé ñu indi ñu fii Yoff wax dëgg yàlla ñoo fii nit ñi ci boppam gën ñoo bëggee fa njëkkoon nekk waaw gën ñu fay bëggee wax dëgg yàlla it ñu ngi fexe daal ñu ngi ci góorgóorlu daal lépp lu baax loo xamante ni yaakaar nañ suñ ko indee fii clients yi bëgg ñu ngi koy ji waaw àdduna moom jafe-jafe du ñàkk muñ rek moo koy lal àdduna ku la fi wax ne la mën na fee parce que li jafe mooy yomb li yomb mooy jafe tey bés la mu neex nga muñ ko suba bés mu naqadi te àdduna yëpp te it man bépp ndaw it loolu laa lay conseillé mooy muñ parce que yàlla moom wax nañ ci alxuraan ne moom ànd naa ko way muñkat yi bon àdduna muñ rek moo fi nekk la fi nga nekk mu neex lu naqadi fekk na la fi nga muñ ko soo ko deful doo mën a am bànneex mais àdduna lépp naqar la bànneex lu tuuti la fi moo tax ndaw lu fi nekk it da ngay góorgóorlu tey muñ ñu koy conseillé ndaw yi li ma ci jànkuwanteel ay naqar mënu ma la wax nu mu toll mais li ma la wax léegi sànq rek mooy muñ rek parce que yow xam nga ne foo nekk par exemple nga nekk ak ay nit ngeen xëy ñu dëgër piir leen ngeen déplacé wu dem fenn diggante boobu rek lu metti la ci liggéey kuy liggéey ci nekk àdduna rek di nga jagee di nga jànkuwante ak ay jafe-jafe mais jafe-jafe yooyu da nga koy muñ jafe-jafe yooyu da nga koy muñ tey muñu boobu noonu ëllëg mooy indi bànneex waaw da ngay muñ àdduna ku muñu rek doo muñ ku muñu rek doo il faut nga muñ déet parce que état bi moom li mu bëgg mooy nit ñuy liggéey ñun comme fi ñu nekk dañuy liggéey defuñu leen lu neexul yàlla ci liggéey lañ nekk nit ki nag ci ngay liggéey ci ngay am lu neex ci ngay am lu naqari li ngay liggéey ñun loolu amuñu problème bi mooy daal nañ ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala sàmmuñ yàlla rek moo mën sàmm doomu aadama ba nga xam ni bu jafe-jafe ñëwee rek di ko attan parce que du ñàkk ala kulli àlin du ñàkk jafe-jafe du ñàkk ku la ne la jafe-jafe dina du ñàkk waaw bu ñëwee rek nga gérer ko wax dëgg yàlla ma suturaal ci loolu fépp foo mu nekk rek ñi dinañ la jox cër boo xamante ni di nga xam ne lii ndimbalal yàlla la xaw ma daara lu ma metti ci liggéey ci côté yooyu pour sama diggante maak ouvrier yi fii wax dëgg yàlla jàpp nañ ma jàpp naa leen waaw depuis presque 23 ans yéen a ngi ànd ma loolu du démb du tey moo tax moom daal amuñ ci lenn waa xam nga ouvrier yi moom képp fu ñu nekk ak jaaykatu pièce ñoo ànd mënuñu teqali ko parce que yow li ngay jaay ñoom ñoo ko soxla parce que nit day jëlee fële otoom nit day ñëw jëlee fële otoom su jëlee otoom indi ko fii mu paan bagage yooyu kan moo ko am ñes demal ci ñes pour mu jaay la wala ouvrier bi ne demal ci ñes nga jënd lale moo tax mënuñoo teqali ko ak nu mu mënta dem rek ñun ñooy ànd moo tax boo gisee loolu yëpp di am parce que
booy jaay booy jaay nit li ngay jaay da ngay dem ci ña ko soxla nga jaay leen ko yaa ngi dégg bien vrai que man tey fu ma nekk mën nañ ma fa fekk mais tey man nekk ak ouvrier yi daf may neex ndaw loo mën a gis sax li lay conseillé mooy ndaw day dal da ngay dal muñ àdduna mënuloo xëy parce que tey jii mën nga fi yàkkamte sa àdduna liggéey fi loo xam ne mais doo ko jëriñoo li ñuy conseillé bépp ndaw mooy ndaw lu nekk rek na nga fexe yow li ngay liggéey nga ànd ci muñ bañ a yàkkamti parce que tey jii ndaw ñu bari yaakaar nañ ne liggéey mooy tax nit am déedéet mën ngaa liggéey mais am mbir suñu borom la yàlla mooy seet ñi yàlla may na leen danañ am du ñu lekk ñi yàlla may na leen dinañ mën a dimbalante ñi yàlla may na yàlla du leen yàlla dina leen may ñu dund mais duñ am lenn léegi nag yow lan xam nga fan la yàlla boole léegi soo xamee fi la yàlla boole nga wax mais yow xamoo fu la yàlla boole léegi li nga mën def mooy muñ li nga war a def nga def ko da nga war a liggéey demal nga liggéey li ñu des nga bàyyi ko ak yàlla te nga xam ne àdduna yàlla moo ko moom képp ku fi ñëw bala nga fay jugee lépp loo fi sa wërsëg yàlla dina la ko jox. état bi li ñu leen wax mooy nañu gëstu ndaw ñi. waaw dañoo yor dëkk boo xamante ni presque booy xool 60% yëpp wala nangam yëpp ay ndaw lañ fii dëkku ndaw la te ndaw ñi dañ fi bari te ndaw ñi dañu sonn liggéeyuñu nañ leen dimbale ndaw ñooñu pour ñu am ci luñ jàpp parce que ndaw ñi boo gisee ñuy génn di dem yëpp lan la manque espoir la mais suñu yaakaaree ne seen réew mii li ñu bëgg dinañ ko fi am duñ fi bouger kenn du dem kon nag xale yooyu nañ leen jàppale dimbale leen teete leen surtout booy nekk ci ouvrage bi gis nga booy xool école ñi mu formé ñu néew lañ ñi ci des ñëpp ñu ngi ci garage secteur informel bi di kërti kërti parce que ñëpp mënuñu réussir ci jàng ba ñi nga xam ne ñoo ci des sa ñoo ëpp te ñu ngi ci secteur informel nañ leen dimbale ñu am ci luñ jàpp mooy lan mooy ñu defal leen ay formation defal leen ñu am ay place yu ñu liggéeyee dëgër pil bi ñuy def ñu wàññi ko waaw parce que xale yi fii loolu rek lañ am espace bu ñu liggéey rek mooy seen problème dañ leen ko utal ñu liggéey yàlla buñ ko mënee daal nañ ko def ba nag ñu ngi leen a ñaanal yéen ñëpp di ñaanal képp ku ñuy seetaan di ñaanal ñëpp yàlla may leen jàmm yàlla defal ñu sutura yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla nañ ànd ak ndimbalal yàlla ci zaahir ci baatin yàlla mën na ko yàlla na ko suñu borom def li ma waxee nii rek sant ñëpp gërëm ñëpp sant ñi may liggéeyandool ndax ñi may liggéeyandool ñoom laa am man lañ am muy tey gaara si muy tey ñi fi ñëw di jënd si maa ngi gërëm kullu ñëpp maa ngi leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix yàlla defal leen sutura yàlla yokk leen muñ ku may sant dénk daal li ma lay dénk ci àdduna mooy na nga muñ ci la lépp xaj waaw parce que yàlla bi muy wax ne muñ ànd naag woy muñkat yi ku muñul rek da ngay sonn parce que yàlla moom àddunaam nan ndaw ñu muñ góorgóorlu muñ loolu laa leen dénkee